bismillahi bokk yi topp diwaan bu tedd bi noo ngi daane woon ci maxnaahub rafaahu fawqa alkiraami raafiu fi lhaali walmaali nixma saafiu yasxadu lilaahu wa yusxidu liyaa wa ahlu badrin bi falaaxi kulliyaa madali albaaqi munan tasurru wamtada minni linnabii birru bu sëriñ bi doon tagge yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yàlla muy aji yëkkati ku ko neex moo yëkkati yonent bi ci kaw way tedd ñépp moo xam ci àdduna ak àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu boroom teg na ko ci kaw ñépp bu dee ci àdduna yàlla teg na ko ci kaw ñépp bu dee ci àllaaxira yàlla teg na ko ci kaw ñépp boobu tagg kenn mos ko di daal di ne est kay moom aji ramm ji ndax yàlla jox na ko safaatul kubra muy ramm bu màgg ga nee na nag yonent bi ci boppam dana ma seedal moog yàlla ak ahlu badar yépp danañ ma seedal texe gi nga xam ne moom la sama lépp texe moo tax ma ne yasxadu lillahu wa yusxidu liyaa wuy sidu liyaa mu jublu yonent bi moo tax mu ne yasxadu dana seedal lii ñeel ma allahu yàlla wa yusxidu dana seedal moom yonent bi liyaa ñeel ma wa ahlu badrin ak waa ahlu badar bi falaahin ci texe gi nga xam ne moom la texe kulliyaa sama lépp texe gi mu texe yàlla moo ma ko seedal yonent bi seedal ma ko ahlu badar seedal ma ko daa dina madda liyal baaqi munan tasurru wamtada minni li nabi birru madda tàllal na lee ñeen ma albaaqi yàlla mu fay sax te du faatu mukk mu nan ay xéewal yoo xam ne tasuru danañu ma bégloo wamtade te tàllal na minni ci man birru ak tiraanga li nabi ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi fee sax moom jox na ma xéewal goo xam ne saa su ne sama dund damay béll rek damay bég rek bu ma mer mukk yonent bi moom it tàllal na ma moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ma maanaam tiraanga yu bari xasida googu foofu leem mu ne subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil asati moom muy borom tedd nga xamaa yesifoona walis lépp loo xam ne danañ ko mellal ci ay doom ak yi caaj bi wassalaamun te jàmm alal mursaliin yàlla nekk ci mboolem ko yàlla mosa yónni walhamdu melow sax dàkk tarafet billaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil aalamiina moom muy borom bi déefi nee ne tudd naa sell ak sama borom moom muy borom tedd nga maa ngi koy sëri lépp lu ko musrikoon yi di ko mellal ta mustahil la ca jëmam ja jàmm maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla doole sotti ci kaw mboolem yonent bi mosoon jaar melo yu sax yépp cant yépp day dellu ci yàlla moom rek moo ko yelloo lépp day dellu ci yàlla moom muy borom liggéey kon xasida gu noppi na incha allahu mu ngi dalaat geneen xasida ba tey ci xasida wa inni samaytuha Maryama daanaka yooyu moom lay continuer ba tey rek gii ñi génne wa inni samaytuha Maryama la ko tënkee bi ñuy dugaat nii ba tey moom la ko tënkee bu dee bañ génn na le mooy wa inni samaytuha rek la ko tuddoon bi ci topp mooy wa inni samaytuha Maryama bii ñuy dugaat mooy wa inni samaytuha Maryama tey fii nga sëñ Tuubaa kon xasida gune wala ay alquran bu dee da ciy tëgg ay xasida te benn bu ci nekk max naa xam du bokk ak beneen max naa ba tam dañ ci déggee moom gi moom alquran ba ci saari alquran yi ñu ngay tawsulee ci mbooleem xasaayid yi mu taalif yépp nga xam ne da ciy tawsul ci saari alquran yi xasaayid boo ci jël da ngay jàpp ne lam ñaan ci xasaayid gee la ñaan tawsulee ko nii ci saari alquran waaye xasaayid boo ci dem rek tawsulee day wutee waaw boo demee ci tey suransit nam tawsulee boo ko noonu def ci lu mel ni islahu daarin demet ba ci tur yàlla yi noonu boo demee ci hadaayaqul fadaayil boo demee ci asmaul husna ya demet xasida yëpp foo dem muy tawsul ci tur suñu borom yi rek te 99 rek la mën na ko indi ci xasida gi indi ko ci xasida gi waaye na may tawsulee ci xasida gi du bokkul bi kon gis nga ba tey dafa dégg yàlla bismillahi sas na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna arrahimi tey ajjëram ko soog yàlla xam ne maa ngi tàmbalee ci turu yàlla ndax loo ciy tàmbale tey barke yàlla muy xéewlaa kon ñëpp ci àdduna ñëpp moo leen jox lu ñuy lekk waaye mooy ajjëram ku soog yàlla xam yërmandeem la yàlla nañ ci tabal wasalla maa ngi dagaan ak julleem allahumma yàlla ala sayidina mu julli ko ci kaw sunu sang bi muhammadin turam mooy muhammad wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp wasalamatu mu dolli ko wóolu tasliman ak dolli wóolu ne giraaw bi ma tàmbale bismillahi rahmani rahim di ñaan yàlla barkal xasida bi maa ngi dagaan ci yàlla mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang ñun ñëpp bi def yëpp mooy seen sang lu yàlla bind rek mooy sangante neen loolu fuukaru tax ma di ko wax waaw waaye nag may maam yi képp ko ragal yàlla rek sa maam laa man sallallahu alayhi wa sallam pro mooy Muhammad yàlla na yàlla julli ci waa këram ak saabaam ya mu toll di ko dolli ak kulliti ak sécurité sëriñ bi nag ñaan ci boppam ne wa jaala yàlla na def moom yàlla hasil xasidata gi xasida munawwiratan di aji leeral lil xulubi ñeel xol ya
amiin yàlla nga def mu ne yàlla na nga def xasida gi may bëgg commencé xol yi ñu koy jàng ñëpp mu di leen leeral maanaam ñiy jàng xasida gi maanaam xasida gi ci boppam di leeral seen xol yi nga xam ne xol yi yëpp la wax yàlla na nga def gi xasida muy aji leeral ñeel xol yi xasida moom yëppay leeral xol xasida bu ci toqu lu mu tuuti rek day leeral sa xol waaw jës bul xuloo waaye dafa am yi ci gën a màcc jëm ci waaye xasida gooy mën di jàng rek day leeral xol rawatina nga xam lu muy firi dégg maanaam no stress gars yi def no stress dund ci loolu ndax da ngay xam ne sëriñ bi moom xasaayit amul nàngam lii mooy safara amul nàngam moom day waxtaan ci mbirum aljana rek ak lu war a jëm aljana ak li ko yàlla defal ci aljana ak boo gisee xasida jàngatu xasida moom ci mbégte rek lay dëkk mooy loolu waaw xasida boo dugg doo fa dégg benn ngay dégg yàlla musal ñu ci safara dugal ñu aljana loolu rek ngay dégg te loolu ku ne xam ne dal na xel nag dal na xel am na ñoo xam ne buñ doon tafsir alquran tabaarkalla danañ tiitloo xol yu bari waaw moo tax alquran ba gisee yàlla indee ko nii bu nettalee waa safara ba gaa yëpp jàq defe na ñëpp safara lañ jëm mu indi aljana waaw nga xam ne ñaan yi ci lay bagante alquran alif lam mim saliko minal jinnati wan naas moom lay dox bu waxee waa aljana ba nga defee ne ñëpp aljana lañ jëm mu indi safara ba nga defee ne ñëpp safara lañ jëm noonu la ko yàlla doxale yàlla hakim la dégg wa ja'ala haazihil qasiidata munawwiratan lil quluubi na nga def ji qasida yow yàlla muy leeral xol yi amiin nga xam ne bu jàng mu ne bismillaahi sot na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bu xewlaa ko bépp ñu def ci àdduna arrahiimi tey ajiram ko soog ca la xam mu ne wa inni man samaytuha tuddee naa ko Maryama ba tey waxoon nañ damuy firi mu jël wa inni samaytuha Maryama waaw bu njëkk ne waa ja'alil akramu bil qur'aani xataa xadawtu mawrida sam'aani waa ja'ali jublu na ma jublu boobu liggéey mooy ku la féetee masalan koo liggéeyal ba mu gërëm la di la fay di la sant sëriñ bi noonu la mel ak yàlla dafa liggéey ba yàlla na ko ngay jëf sa dund yëpp feet la waxa muri ilal jinaane aydu yàlla moom boo liggéeyee ba mu la jërëjëf rek wàcc la loolu Sëriñ Tuubaa def moo tax bisam yëpp feet la waa jaani jublu na ma waaw gis nga rek dafa naa ne lu mel ni football rek bu jëlee coupe bi da ngay dégg ñaan bis bi dañ koy feetu at mu ne dañ koy feetu wala nanga ngóob noonu laa ci nit yàlla yi buñ liggéey yàlla ba yàlla gërëm leen dañ koy feetu bis bu ne seen bis yëpp feet la wala am na bis boo xam ne bis biñ leen yàlla gërëmee dañ koy feetu waa jaani jublu na ma àllaatum yàlla muy aji tedd bil qur'aani ci biir al qur'aan xataa xadawtu ba mujj naa mawrida sam'aani di rootuwaayu way mar jublu na ma gi mooy dafay diyanteeg yàlla ci alquran day diyanteeg yàlla muy aji tedd ji ci biir alquran ñoom ñaar ñuy diyante ndax yàlla booy diyante moom ci alquran doo soxla lekk yu nit ñi di lekk waaye doo soxla naan yu nit ñi di naan léegi nag moo tax mu ne mu dama mujj doon fooraasu ñu mar ñëpp ci man la ñuy naan yi xam léegi man Sëñ Tuubaa képp ku mar moo xam loo mën a mar gi nag du mar ndox wala nga xiif lekk bu dee xam-xam boo ko maree maa ngi nii maay forage bi lay jox maay forage bi lay jox Sëñ Tuubaa mooy jox ñëpp xam-xamam mooy jox ñëpp xam-xam waaw isaan yàlla na ko yàlla fayal waaye xataa xadawtu ba ma mujj man Sëñ Tuubaa mawrida sam ani di rootuwaay way mar nga xam ne ñi mar ci yàlla ñëpp mar xam-xam bëgg fatul ilaahi ñëpp ñu ñëwee ci man ma tuyal leen seen bagage yi dañ fees dell ndax yàlla jox na ma loo xamee ne ku ne xaj na ci waaye jaanil akramu bil qur'an lépp maa ngi ko doon diyanteeg moom ci biir alquran bi communauté am moom léegi nag mujj naa doon rootuwaay yooyu mar ñëpp xaada womat na idée jëmee ci man alxayra alif ak lam la mboolem fu yiw mën a nekk dégg nga kulliyati ci sama biir lépp istixraaxe la ba tey kan moo ko def fa'il ji mooy haadin yàlla muy aji gindi li xaq di ñeel sama pas-pas wa maqaali ak sama wax niyati ak sama yéene mu ne yàlla muy nga xam ne mooy aji gindi ji te moo def ma am xaqiida bu dëgër ca ma muy pas-pas te duma ko bokkaale samay wax yëpp dëgg sama yéene yëpp dollu yàlla nangu yàlla moomee lépp luñ may askanale man Sëñ Tuubaa yàlla wommat na mboolem xeeti yu dugal ko ci loolu Sëñ Tuubaa amut loo xamee ne day gaañ wala muy lore lépp ñuul moo tax ay mbiram boo ci duggee loru rek ci sa bopp la waaye Sëñ Tuubaa amut luy lore waaw bu dee xasida yi boo koy jàng di loru sa bopp la bu dee jumaay Tuubaa boo fay dugg di julli gën a loru sa bopp la benn bu ci nekk lépp lu ñu askanale Sëñ Tuubaa rek boo ci nekkee loru ci sa bopp la waaye sëñ bi moom léppam njëriñ la illa ya qaadal xayra fi kulliyati haadin li xaqdi wa maqaali niyati boo xam ne pas-pasam ak waxi nag yéeneen yëpp suñu borom nangu na ko mooy jëfi yàlla yi
yim gën a bëgg moom suñu borom subhaanahu wa taala mu ne nawaytu yéene naa fixlal xayri toqoo jëf yu baax yi taxarruki ci sama biit yëngatu wa fii sukkuuni ak samay biit tal saaliman mbir moom mooy ajibu ci min saraki ci dëgg sërëx muy fiiruk saytaane min saraki mooy fiiruk saytaane nee ne faskiri naag yéene nag toqoo jëf yu baax yi di ko def bu ma yëngatoo jëf yu baax yi rek a tax may def loo mën a gis may yëngatu ci guddi ak bëccëg gi rek naafale yeeg alquran jéeg yëpp jëf yu baax képp la ci bu fekkee danga maa gis ma dal itam boo ma siinoon masala ma tëdd nii sax maa ngi ci jëf yu baax waaye mucc ci fiirug seytaan ndax ku tokkoog jëf yu baax ci ay yëngatoom ak dalam kooku dana mucc ci fiirug seytaan ndax seytaane boo gisee ñi muy defal ndëgg sërëf ñëpp mooy ñi nga xamee ne duñ tokkoog jëf yu baax ci seen yëngatu ak ci seen yàlla bëri na koo xam ne seytaane sax ñu ngi koy fiiree ci nelaw wala lekk bu suuf wala naan ba man yëpp sëñ bi da ko dëddoon bàyyi ko nii oto mel nawaytu fi'la al xayri fii ta'arruki wa fii sukuuni saliman insari waaye naajeytu diyante naag rabbal arsi yàlla muy borom xaras wal kursi yu ak kursi yu bi sikri ci biir téeram bi di alquran wa bis nii ak ci turam wa al qudsi yu way koju qudsi yu ma yooyu aji sell ne ne maa ngi communiqué sama borom di jokk moom di diyante ak moom xam nga loolu waxoon naa la neex naa misaal mooy ki soxla sa mbokku julli rek fexe ba dugal këri bi daal di koy woo ngeen di jokkoo yéen ñaar moom amutoon téléphone bu may jokkoo ku ne xam na ko waaye yàlla lay jokkoo moom kéemaan la diyante nag yàlla muy borom aras ak kursi yu yàlla moom aras moom kursi yu fi ñuy diyante mooy ci alquran kon alquran mooy masalan mooy portable am bi bu doon jamono nga ne mooy whatsapp am mooy facebook am dégg nga telegram youtube am yëpp ñi ñu amee ay telegram ni moom alquran moo doon telegram nga xam ne lu rabbee ko ci yàlla ci alquran ñëw ci moom ci alquran la koy xamee ci alquran ci la koy jotee dégg nga kon diit nag yàlla muy borom aras ak kursi yu ci biir alquranam yi ak ci turam wa nga xam ne aji sell la muy quddus turam wu sell nga xam ne taxul dara nee na diit na mu ci alquran ak turam wu sell dégg nga lan la defal mu ne yax si mu ni musal na ma bàqin yàlla mi aji sax yi nga xam ne loxoo ñeel na ko moom dongu al umuri mbiri dégg nga musal na ma min kulli ma ci lépp loo xam ne yufsiduhu dana ko yàq amiru kilifa ga muy buur ba nee ne lépp lu buur bi jogoon yàqal ma ko yàqu ko yàlla musal na ma ci moom ndax moom buur bi nga dafa defee na moom mbir yi moom dogali nangam waaye moomut ko yàlla moom mbir yi te moo fi sax buur bi itam lam jàppoon mooy dafa defee woon moo fi sax waaye itam jàppoon na ne mooy ci moom mbir yi ba tax lu mu wax mooy am sëriñ bi gis nga li doy waar mooy ni muy wax ni yàlla moo ko defal bu indi turu yàlla ngay xam ne buur bi loolu la foogoo ne moom lay doon nga buur yi dañuy jàpp ne rawte ñi fi nekkoon ci jamono yooyu dañuy jàpp ne duñ faatu waaye ñoo moom dogal ñooy yàlla ñu war a jaamu moo tax mu ne yax si mu ni baaxal doxul umur din kulima yusidoo amiru comme amir bi moom moomul mbir yi te doonoon ku fee sax sa day faatu lu yàgg man nag yax si mu ni baaxal doxul umur kéemaande la kon nag yax si mu ni dana musal baax ni yàlla mu fi sax ba faw moom mi nga xam ne loxoo ñeen na ko al umuri mbir yi min kulima ci lépp loo xam ne yusidoo dana ko yàq amiru buur lu buur bi nar a yàq rek yàlla mi fee sax te moom mbir yi moomu ci musal saaxam màng na almuloo ko mboolem buur yi wasalaatiina ak buur yëpp ila xayri jihaati ñi daw jëm ci xuruf sama wàll man yàlla mi nga xam ne xammaani xaar na ma boppam bil ilaa ci ay may ci ay xiiwal nee na suñ boroom subhaanahu wa taala màngal na ma mboolem xeeti buur yi ak borom pouvoir yëpp ci daw jëm feneen fu bokk tax sama wàll mooy mucc naa ci buuru adduna yi borom pouvoir yi ak buuri ndaw yëpp mucc naa ci yàlla mi ma leen dàqal nag ba mu mucc ci ñoom mooy ki nga xamee ne saa bu nekk daf may tëbb ay xéwal ni ma ko jox di ma ko xaaree waaye lépp luy lor rek wala luy lor rek da koy dàq mu jëm ci feneen fu boppam man gis nga li yëpp lu ko suñu borom defal la muy sant wa ama bi ni wa tarbitu xaalis man la ka nii moom loo na ma mu sax seexal hukkaami ay aji dàq way att ña li xëy na nax fii ñi daw jëm ci futu suma wàlla al hukkuma kay aji xatt bil ahkaami ànd ko woy att yëpp nee ne ki nga xamee ne mooy aji xatt ji kooku mooy hukkuma innal hukkuma lillahi boromeen xatte yàlla rek lañ yàlla yowmal xiyaam moom rek mooy atte kenn du fa wax atte innal hukkuma lillahi waaw atte ñeel na yàlla ala ali moom miy aji kale moom képp oto bi ne yàlla mii moom attekat yëpp moo ma dàqal képp ku jógoon di at sama diggante moo xam ka nga xam ne moo nekkoon Ndar da ku nekkoon Louga ak fuñ mën a nekk rek nga xam ne ñoo tuumaaloon sëñ bi ba indi ko di ko attewu ci Ndar ndax Ndar moo doon attekaay bi
ngi Cheikh Mamadou Lamine Diop dagg na nettali na la fa xewoon waa ñàmbur fu ne nit bay koo fa ñëw ndax dañoo bëggoon Sëñ Tuubaa ñëw di ko xette ay Sëñ Tuubaa moom dana leen yàlla moo ëpp ci man yërmandi ak ñeewal ay daal di dandu ne cëy boo waxoon rek ñiy dimbalal ñi xet li la mu ne déet soxla ma seen dimbal yàlla mi nga xamee ne mi ngi gis lépp te mooy att lépp te bis dana ñëw mu att ñun ñëpp mi ngi may gis xam naa ne da ngeen maa ñeewantu bari ngeen yërmande ci man lool waaye yàlla moo leen ëpp ñeewantu ci man ak yërmande te mi ngi may gis ngóob malaka ni moom la na mu sax si al hukami kay aji dàq way atte ña la xayri nëf mi ñi daw jëm ci fruction wàllu al hukuma kay aji atte bil ahkami ànd ko goy atte ñëpp ña doon rambaaj ak ña doon atte dañ ko taxawale ci ndaar yépp ci bureau gouverneur lañ ko doon wax yépp suñu borom dàq na leen yàlla moo moom loola malaka ni moom lu alquran wala oloma ak mboolem xeeti xam-xam man yàlla mi nga xam ne lay sa lu dañ mukk wax ne yan gi aju doyluloo ku ko ne fa moom alimaat ci aji xam lépp ne yàlla li moom loo mooy alquran la ma jox teg ko sama loxo maa ko moom xam-xam ya ca nekk itam maa ko moom yàlla mi ko def mooy ki nga xamee ni duñ mukk di aju doyluloo ku ko ne fa moom waaye duñ mukk di aji xam yàlla lépp lu xam amul lenn loo xam ne dañ naan yàlla xamul mbokki Mafaatihul Bichri ñu ngi leen di ñaan ba ngeen àggale xasida boobu ngeen abonné seen YouTube Ibrahima Diagne taalibe borom Touba ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yëpp jot ni incha allah bu leen fàttee bus ci kolos bi bu ko defee bépp waxtaan wax seen dugal nañ ko si seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaan fulkul ma ربي بالمصطفى مخفى الحبيب